mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy deuxième édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production. Zarko c'est très beau lii rafet na man Lamine Fatim Bakary Baye Ndiaye Abdou Aziz Ale Ndiaye waaye pitax yi Zarko naawal naawuñu de lii rafet na macha allah Alburax nañ leen ñaanal jàmm rek nañ leen ñaanal tawfeex neexul ba neexul ñoom ñooy làmb neexul ba neexul waaye Alburax c'est le meilleur c'est le meilleur Lamine jëlal ma lii Lamine jëlal lii waaye lii rafet na c'est très beau Baye Ndiaye ay Abdou Aziz Ale Ndiaye neexul ba neexul ñi ñooy làmb neexul ba neexul ñi daal ñooy làmb félicitations c'est le meilleur waaye lii neex na waay c'est le meilleur bés bi fàttali ko na ma ay bés yu bari bés bi fàttali na ma ko ay bésu jàmbaar Zarko Gris Bordeaux mbokk yi tey dimanche 12 janvier 2025 ci arène nationale Alburax Events mbokk yi mooñ ci woo Zarko Gris Bordeaux ñu ngay lewtoo Gris Bordeaux ñu woon ginnaaw moo ngembul am lu zone li Zarko ni woon kanam xaw ma lu mu taxoo nii moom Zarko lu mu diw ci yaramam bi Zarko Gris Bordeaux ñu ngay lewtoo kenn cokkaasul kenn songoogul mbay Zarko Gris Bordeaux Zarko Gris Bordeaux Zarko day bëgg a dem Zarko day bëgg a ñëw Zarko door na génnaat Gris Bordeaux Zarko mbokk yi Zarko day bëgg a dem de am na lu muy waaj moom Zarko ndax bu demee lu mu fay fekk moo jaaxal nit ñi Baye Ndiaye
ay félicitations Baye Ndiaye lii nga indi rëy na amati nga woy bu rëy Baye Ndiaye Zarko Gris Bordeaux ña ngay lewtoo mbokk yi songoogunu nag Zarko Gris Bordeaux mbokk yi waa Rio Events mbokk yi ñoo jëm ci le 22 février fële ci stade Galandou Diouf Tëngéej na ko ñëpp waaj Caatu Jokkul muy bëre grand combat bi ak Siteu bu Lac Rose mbokk yi loolu na ko ñëpp waaj ay te Diagne yaake yaay Baba Diagne nuyu naa la suma xarit bi nombre gàkku ay dondoo yi kenn du yéen maam ñaaw si se bëgg naa la suma xarit ga ey mbay Zarko Gris Bordeaux mbokk yi ñu ngi lewtoo songo amogul Zarko pied gauche a teg Gris Bordeaux teg pied droit fausse garde la Zarko Gris Bordeaux Zarko tibb na suuf Zarko Gris Bordeaux ña ngay lewtoo waaye mbokk yi le 16 février ci diggante Franc Ndiago ak Ama Baldé Albourakh moo ñu woowaat di bés bu rëy di bés boo xam ne na ko ñëpp xaar ci Albourakh ku yokkul yaa wàññi waaye bi nga ñëwee ci làmb yokku nga yokkaale képp ku nekk ci làmb waaye na weli di jus bu am solo nañ ko consommé ci bii jus bu neex la moom na weli waaye turu Alpulaar lañ ko tuddee arbitre sifflé na arrêté na leen woowaat na leen si géew gi nee na leen na ngeen bëri arbitre nee na bëri leen Zarko Gris Bordeaux arbitre sifflé waat na mbokk yi Gris Bordeaux moom la wan ginnaaw mbokk yi Zarko moom la nu jàkkaar lool ey mbay maam Cheikh Zarko Gris Bordeaux mbokk yi ña ngay lewtoo mbokk yi songo amoogul mbokk yi door amoogul Zarko Gris Bordeaux mbokk yi ñu ngay lewtoo Gris Bordeaux ngay bëgg a dox ci kaw Zarko Gris Bordeaux ngay dox ci kaw Zarko ndax da nga bëgg a indil ko xeex Zarko ngay déglu rek waaye pitaxu Zarko yi ba léegi génnuñu géew Zarko ay pitaxam ba léegi Zarko cokaas na léegi Gris cokaas na bay Zarko Gris Bordeaux mbokk yi Zarko Gris Bordeaux mbokk yi ñu ngi lewtoo Zarko ngay dox ci kaw Gris Bordeaux Zarko tel na suuf si tànk bi Zarko Gris Bordeaux mu ngi Gris Bordeaux ñu wan ginnaaw Zarko moom la nu jàkkaar lool mbay Zarko Gris Bordeaux dagg nañu lewtoo bi Zarko nga koy woowaat ci géew gi Zarko nee na ko ñëwaatal fii si géew gi Zarko Gris Bordeaux ñu ngay lewtoo maam Cheikh Zarko Gris Bordeaux ñu ngay lewtoo maam Cheikh Fodé jaajëfal naa leen def ngeen liggéey bu am solo ci départ Gris Bordeaux bi kenn du yéen waa Sen Lutte TV la ilaa waaye président Dieye Sène nuyu naa la suma xarit muy jëm le 9 février na ko ñëpp waaj Dieye Sène production Dieye Sène mu baax mi Zarko Gris Bordeaux Zarko lan lay waaj Gris cokkaas na waaye demul Zarko Gris Bordeaux mbokk yi ñu ngi lewtoo ñu ngi dem déplacement latéral Zarko Gris Bordeaux mbokk yi arbitre ngay wax ak ñoom bàyyi leen ñu bëre lamb ji mënta gaaw mënta yomb Zarko daw na songu na Gris Bordeaux ma ngay bëgg a sori na ko da koy daan la ilaha illallah Zarko daan na Gris Bordeaux Zarko daan na Gris Bordeaux la ilaha illallah Zarko mi fu mu jëm xoolal ma Gris fi mu tëdd jógul
Gris mag la bu doon may moom damay jubilé bàyyi làmb. Gris na bàyyi Gris na bàyyi way Zarko amati na ji daan bu rëy way Zarko amati na Zarko amati na way bu dul fay Zarko la ilaha illallah way Zarko. mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy deuxième édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boissou Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production